léebu baykat bi. am beneen yoon Yeesu nekk ci wetu dex ga di jàngale waate. mbooloo mu bari dajaloo ci ba tax mu yéeg ci gaal dugg ca dex ga. mbooloo mépp taxaw ca tefes ga. noonu Yeesu daldi leen jàngal lu bari ciy léeb. ci njàngaleem nag mu ne leen, déglu leen, dafa amoon baykat bu demoon ji yi. bi muy saw toolam nag, lenn ci pepp mi wadd ci kaw yoon wi, picc yi daldi ñëw lekk ko lépp. leneen ci pepp mi wadd ci bërëb bu bari ay doj te néew suuf. mu daldi sax bu gaaw ndaxte suuf si bariwul. waaye bi jant bi naajee mu lakk wow ndaxte amul ay reen. leneen nag wadd ci biir ay xaaxaam yi daldi sax tànc ko te mëñul dara. li ci des dal ci suuf su baax mu jóg sax di focci ay gub. li antu ba mat 100 yoon lu ëpp la mu ji woon. li mat 70 li mat 100. noonu Yeesu ne leen, déglul bu baax yow mi am ay nopp. gannaaw loolu ba Yeesu nekkee fu wéet, fukki taalibe ak ñaar ña ak ñeneen ñu daan ànd ak ñoom laaj ko ci mbirum léeb yi. mu ne leen, yéen may nañu leen ngeen xam mbooti nguuru yàlla, waaye ñi ci biti léeb ay ëmb lépp. noonu la ngir ñu xool bu baax waaye duñu gis dara, di déglu bu baax waaye duñu xam dara, ngir bañ ñu tuub seeni baakaar te yàlla baal leen. noonu Yeesu ne leen, ndax xamu leen léeb wi? nu ngeen xamee nag léeb yi ci des? kiy ji nag kàddu gi lay ji. ki féete ci yoon wi mooy kiy dégg seytaane ñëw ci saasi këf kàddu gi ñu def ci moom. ki jot kàddu gi ci bërëb bu bari ay doj mooy ki dégg kàddu gi nangu ko ak mbég ci saasi, waaye du yàgg ndaxte wax ji saxul ci moom. bu jaaree ci nattu nag, mbaa ñu fitnaal ko ndax kàddu gi, mu daggeeku ci saasi. ki jot jiwu wi ci xaaxaam yi mooy kiy dégg kàddu gi, waaye soxlaay àddina ak naxi alal ak bëgg solu ko tànc kàddu gi ba du mëñ dara. ki jot kàddu gi ci suuf su baax si nag mooy ki ko dégg te nangu ko ba jëriñ. ki mat 100 yoon lu ëpp lañu ji woon, ki mat 70, ki mat 100. léebu lamp bi. Yeesu ne leen itam, ndax nit dina jël lamp dëpp ci leket wala def ko ci ron lal? ndax du ko wekk? amul dara luy kumpa lu ñu warul a siiwal, mbaa mu làkku te warul ne fàng. déglul bu baax yow mi am ay nopp. mu ne leen, seet leen bu baax li ngeen di dégg. dës naa leen natal ak natt bi ngeen di nataale te dollil leen. ku am des na la dollil, ku amul li nga am as néew des na ko nangu. léebu jiwu wi. Yeesu teg ci ne, nguuru yàlla dafa mel ni nit ku ji tool. muy nelaw wala muy xool, guddi mbaa bëccëg, jiwu wi sax di màgg te xamul naka la ko defee. suuf day meññ moom ci boppam, mu sax focci defi gub. bu gub yi ñoree mu dagg ko ndaxte ngoob jot na. léebu doomu fuddën gi. Yeesu ne leenati, lu ñu mën a méngaaleel nguuru yàlla? wala ban léeb lañu ko mën a misaale? dafa mel ni doomu fuddën bi gën a tuuti ci jiwu yépp. waaye boo ko jiyee day jóg màgg ba sut gànkaaxi tokkër yépp. mu sax ay bànkaas yu rëy ba picc asamaan tagg ci këram. noonu Yeesu degtal leen yeneen léeb yu bari yu mel ni yi, di leen xamal kàddu gi aju ci lu ñu àttan. daawu leen wax dara lu dul ci léeb, waaye bu wéete ak ay taalibe daan na leen firi lépp. Yeesu dalal na ngelaw li. bés boobu nag ci ngoon Yeesu ne taalibe yi, nanu jàll dex gi. mu yiwi mbooloo mi nag, ay taalibeem jël ko ni mu mel ci gaal gi, te yeneen gaal ànd ak moom. naka noonu ngelaw lu mag daldi jóg, duusi di sang gaal gi ba mu bëgg fees. fekk Yeesu tëdd di nelaw ci ngegenaay ci taatu gaal gi. taalibe yi daldi ko yee naan, kilifa gi, ndax suñu bakkan soxalu la? ci kaw loolu Yeesu jóg daldi gëdd ngelaw li ne dex gi, noppil te dal.
noonu ngelaw li dal ba lépp ne nemm. Yeesu ne taalibe ya, lu tax ngeen tiit, ndax gëmagu leen? ñu daldi ragal lool naan ci seen biir, kii moo di kan ba ngelaw li ak dex gi sax di ko déggal.